أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baalu xaq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ñu ñëwaat beneen yoon ci fàttalante yi ñuy fàttalante ci yenn ci yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak suñu boroom tabaraka wa taala mu nekk yoo xam ne yu ñu sant la yenn yi nekk yoo xam ne yum ñu tere la ñu ñëwaat ci fàttalante ci incha allah ci yi nga xam ne moom lañu ci santoon waaye tey ñu ñëw ci benn ci yi nga xam ne borom bi dañu koo tere bokk na ci yim ñu tere mooy jëw baaxul déglu jëw baaxul ñaar yëpp dañu koo tere ndax kii jëw boo amul ku ko déglu du jëw bu fekkente ne daa ñëw rek ku mu wax nga ne ko deet bul wax mu noppi ku fekkente ne kii jëw saa yu ñëwee ñu femm ko kooku dootu tala jëw dina noppi dafa xaraam nag moom jëw waaye mbir mu bona bona bon la borom bi tabaraka wa taala ma wax ni wala yaxtab baadukum baada wala yaxtab baadukum baada an yuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayta borom bi ne fa karihtumu wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim ci suratul xujuraat borom bi nee na bu kenn jëw kenn loolu leer na naañ bu kenn jëw kenn ku mag bu mu jëm ko ndaw ku mag tamit bu mu jëw ku mag ku ñuul bu mu jëm ku weex bu kenn jëw kenn borom bi ni waaye maa ngi leen di laaj ndax bëgg ngeen a lekkante seen biir bëgg ngeen a lekkante jël sa moroomu nit di ko lekk ndax bëgg ngeen loolu bu doon ak ndëmb la ku nekk kenn ñoo mën a dégg ndax kenn bëggul fii ñu la fiy traité moo yooyu di la wax ne la yow dëmb nga kenn bëgg ko moo tax mu ne waaye yéen est ce que ci yéen kenn bëgg naa nekk ci yéen dëmm est ce que kenn ci yéen bëgg nañu koy wax yow dëmb nga kenn bëggu ko kay mu ne kon ragal leen yàlla te mooy te ni ko jëw bàyyi leen jëw ndax képp kuy jëw rek xamal ni yow mën nañ lay woowee dëmm bi na nga xam ne yow yaay dëmm bi nag yow yaay lekkatu nit ki jëw baaxul borom bi dañu ko tere mu ni beneen bi mooy li alquran wax ni am na gaa ñoo xam ne day ñoom dañoo fexe ba muus fexe ba yeewu suñu déggee ay caaxaan benn waay ñëw di leen jëw di jëw keneen ci ñoom benn waay ñëw ci ñoom di jëwee ci ñoom ñu ne ko sawaay noppil ndax ki ngay wax nii moom ay jëfam pour moom la moom lañ koy bindal lu baaxam moom lañ koy bindal lu bonam moom lañ koy bindal ñun tamit suñu lu baax ñun lañ koy bindal suñu lu bon ñun lañ koy bindal kon suñu yoon nekkul ci moom lana amaluna walakum amalukum suñuy jëf pour ñun la yéen tamit seeni jëf pour yéen la ku yeewu dëgg nag noonu lay mooy tandikoo jëw mooy soo gisee jëwkat bi nga ne ko sa waay bàyyil ki ngay tudd te xam ne moom ay jëfam boppam lay jaamul borom bi li may wax léeg-léeg ci ñi nga xam ne ñi ma ñooñu laa koy tooñee léeg-léeg di wax rek topp mbaaxu nit rek nekk ci nit ka rek waaye yow lan ngay def yow ci sa bopp yow tamit de liñ ko sant moom loolu lañ la sant yow kon jëwkat bi ki muy jëw yow mi nga xam ne da ngay jëw ki ngay jëw xamal ni moom loola muy jëw yooyu la mu doon def ba nga taxaw di ko wax dafa def dara wala dafa mel nen nga toog di ko waxtaanee xamal ne noonu mu mel noonu pour moom la ci moom lañ koy àtte moom mooy taxaw di ko layoog boromam kon yow sa yoon nekku ci du yaa ko war a lijjanti ba toog di ko war a wax kon ku mus dëgg day mooy tandi ko xam ne ku nekk say jëf pour sa bopp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ñaax ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëwee ci ñoom mu ne leen de leen fexe di delloo ki nga xam ne moom mooy jëwkat bi bu ñëwee ngeen wax ko lu tax mu découragé wu waaye sax lu tax mu bàyyi jëw yooyu nga xam ne moom la doon jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne képp koo xam ne nit ñëw na ci yow di jëw nga daal di koy delloo ci jëw yooyu nga xam ne moom la doon jëw nga noppiloo ko waaye nag dañuy wax toujours wa jaadilhum billati hiya ahsan toujours nit ki rek del waxee ci moom bosam boo xam ne bu rafet la waaye boo ne ko jugal fii mën ngaa jëw trop wax ko wax boo xam ne wax bu xaw a naqare la dina tax boo moytuwul sax mu gën a mën a jëw dina tax sax boo moytuwul mu mujj laa bañ waaye da nga koy wax façon boo xam ne bis beneen yoon tamit di nga ko mën a waxaat di nga mën di ko dimbali toujours mu nit daal soo ko bëggee di ko dimbali mooy soo koy dindi ci lu bon da ngay fexe di ko dindal façon bu rafet boo xam ne beneen yoon di nga ko mën a wax dina tax tamit beneen yoon mu rus koo defaat waaye doo ko waxee façon boo xam ne day tax mu di la jéppi
moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fexe na bay delloo nit ci bu waree jëw mu fexe ba jubbanti ko ba delloo ko ca ba du jëw, wala ñu ñëw ci moom di yàq deru mbokkum julitam mu fexe ba kenn yàqul deru kooku, nee na bu ñu demee yowmal qiyaam yàlla mooy delloo safara bu safara naree ñëw ci yow wala nga nar a dem safara, yàlla mooy dox sa diggante ak safara. beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni na ngeen moytandiku jëw, ndax jëw moo gën a bon njaaloo. lu tax mu ne ndax ki doon njaaloo dina njaaloo tuub ko ñu jéggal ko waaye jëw nee na ki nga doon jëw rek moo la ko mën a jéggal. kon bu faatoo na ngeen xam ne yowmal qiyaam ngeen koy lijjante. bu fekkente ne faatu na la ba gisatu la tamit yowmal qiyaam ngeen di lijjante ji jëw ko. looloo tax jëw bon, jëw ka nga doon jëw rek moo la ko mën a jéggal. bu fekkente ne njaaloo gi nag ñaar ñu tasee, kenn amu ci borom kër kenn amu ci soxna, ñu tasee daal dafay caaxaan, seenu njéggal ñoom ñaar ñoo seen digganteeg seen borom la. looloo tax mu di ko wax daal di ni jëw moo gën a bon gi nag foofu lañ koy féetalee, waaye taxul mu daganal njaaloo de. kon xam naa foofu la ñuy tegate suñu baaraam di leen wax ne lu ci baax lu ci jub ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci matade ak ñàkk xam-xam ki doon wax la. yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax xool ca la baax ñu jël ko jëfe ko roy ko, la ca bon ñu bàyyi ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.